هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دوم دباي. هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دوم دباي. فالمصطفى ورث الخديم بفضله وبجوده وسجاهه دوم دباي. فالمصطفى ورث الخديم بنوره وجماله وجلاله دوم دباي. فالمصطفى ورث الخديم بسره وبحلمه وبعلمه دوم دباي. فوزتم بكون المصطفى قد جاركم قد ساركم مع أهله يا أهل ngaay. yéen waa Kajoor kañu leen bu baax war ngeen a kañ ngir Mustafa ub lambi Mbàkke ji waa walaay. yaa ahla ñaaxeen ñaaxu leen Seex Mustafa ñaaxaat na leen bi kalaamihi dem ñaagi ngaay. Jurbel du leen jarfal ndaxam ngir Mustafa ñaaxaat na leen bi kalaamihi soga ñaagi ngaay. yaa ahla Mbakol bàkku leen ngir Mustafa bégalaat na leen bi kalaamihi am ngeen najaay. Seex Mustafa yaa neexaan dal dal nga xel wommat ngaru yi fi àgguloon jébbal sa baay.